salaam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bii nag dama leen a bëggoon woon benn astuce boo xam ne soo leen ko utiliser lépp luy message boo leen mënti jot ku mu nekk WhatsApp Gmail en tout cas tout type de message boo xam ne jot ngeen ko rek da ngeen ko mën a lire voilà même su ko waaj supprimer par exemple sur WhatsApp xam ngeen da ngeen nit ki mën na la envoyer message pare supprimer ko léegi nag astuce bi ma leen woon nii même su supprimer message bi sax yow da nga mën a lire message bi nga xam ne moom la supprimer pour nga def ko nag am na ay application yoo xam ne mën nañ la ko permettre mais bi ma lay woon nii doo utiliser benn application pour nga def ko lu yomb la da ngay dem ci paramètre soo demee ci paramètre nga ñëw ci notification bii nii gis ngeen ko après son mooy notification ngeen bës foofu léegi soo leen ñëwee da ngeen gis fi historique des notifications léegi moom ngeen ni dem activer voilà gis ngeen activer ngeen ko soo duggee ci biir notification pour le moment amul dara lu fi nekk léegi ma def benn simulation par exemple ma envoyé sama bopp message après mu supprimer ko exemple ma def salut léegi da ngay gis ne message bi jot naa ko léegi avant ma koy lire ma supprimer ko voilà comme ça ma supprimer ko nii voilà léegi su ma duggee normalement ci WhatsApp dafa may wan ne message bi dañ koo supprimer gis nga mu ngi nii ci kaw léegi nag nan laay def ba lire message bi nga xam ne moom la supprimer damay dem ci paramètre su ma demee paramètre mooy notification bi mooy fi ma demoon sànq rek léegi ma ñëwaat ci historique des notifications bi léegi nga gis ne mooy mon numéro Tigo gis nga salut la envoyé voilà nii ngay def fekkee yeneen message la tamit nii lay message bi di apparaître même su fekkee ne da nga koo supprimer feneen waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen aimé ko te partagé jaa ngeen jëf